intérieur. Parce que la réussite, c'est d'abord un travail intérieur avant d'être une matérialisation extérieure. Donc ça te permet de faire face à des situations difficiles. Parce que la vie est difficile. La vie, elle est faite d'obstacles. Mais obstacles, il y a une opportunité. Mais obstacles, il y a de l'impasse. Comme nous dit que le chemin n'est pas difficile, c'est le difficile qui est le chemin. C'est le difficile. Non, le chemin. Généralement, on voit le monde par la mentalité que nous avons. Bon, c'est les verts, couleur verte, là, les gars, des verts. Bu dee lu bleu la day bleu bu fekkee da nga sol loo xam c'est carrément opaque da nga naan le monde est opaque. Hier bi nga am. loolu mooy sa mentalité loolu mooy sa personnalité. Donc tu dois apprendre maintenant à voir avant sans des œillères. Essayer de voir les choses non seulement de façon neutre. Mais aussi essayer de façonner son monde. Ni nga koy façonner mooy yow gannaaw diir nga lu baax da ngay gëm ni lu baax boo ko jubloo yàlla dala koy may. Léegi nag nga mobiliser nag ce que ça demande le sacrifice de temps le sacrifice d'énergie le sacrifice de ressources financières di def ay formation di jàng jox ko sa jot bañ a tayal payer le prix de son développement payer le prix de son développement personnel ceux qui paient le prix de leur développement personnel ñooñu ñooy gën a am un mental fort un mental gagnant donc ce mental là attitude la c'est la réponse que tu donnes à la vie àddina da lay napp àddina da lay tànc mais da ngay doon guerrier. xoox du la dàq daal. du la dàq. bu nekk kii rek nga doonu buqat. da ngay doon guerrier. yenn saa yi nga dégg sax ñu lay wax ñu ne man bala maa mën a xeex dëfeenu. dégg nga. bala maa mën a xeex dëgg. dëfeenu dëfeenu. balaa samay doole di génn wala sama man di génn dëgg ma nekk dos au mur. wala ma nekk situation de faiblesse. mais wax nga dëgg. ça veut dire que caractère nit sax. da nga koy mën a misaal ci gaynde. gaynde balaa caractère gayndeem di génn. mu taxaw ci yoon ni fii laa bëgg a jaar nga ne ko doo fi jaar. wala nga jël muus. waaw yóbbu ko ba ci roq ba. waaw mu wóor ko ni fii amatul fenn fu mu jaar sa kaw la jëm. sa kaw la jëm te buy ñëw. ay griffes lay ñëwaale te boobaa muus ma day soppaliku xam nga muus. dañ koy misaalee ku lewet. dañoo yoon naat kuy sóobu yoonu yàlla da nga war a ji koy gaynde ji koy muus. ji koy mbaam. ji koy tànn. am na beneen sax waaye dama ko fàtte. donc ji koy gaynde mooy waroo xër waroo bëggee. waaw da ngay dund au jour le jour. waaw waroo doon koo xam ne da ngay gudd mébét di denc gaynde bu dóoree day fàdd léegi dóor jox njabe lu ñu dóor mu dem tëdd di nelaw. si yàlla baax na pour suba lu mu indi ma xam ne loolu lay lu mu indi suba baax na bu subaa tam da ciy nekkaat effort am lay def pour dóor lu muy dóor te da ciy sonn. ok ku nekk ci yoonu yàlla da nga war a mel noonu da nga war a am njàmbaar. njàmbaar am sax ku dimbali am mais da nga war a